jom nango liggey tamit lañu ay nit ñu am ñu am talibé lañu groupe 2 bi jog nañu mon père Marie Pierre ak Blague Mart ñom lañ seen kanam waye ki nga xamantene mom moy law mom mo genn mon père law genn na joxna ñaar lu ngeur Marie Pierre ñew na ci ginaawam deuxième position waye Blague Mart Miss Yassine ak dolli ñom ño nek ci deuxième marche bi troisième marche bi taxwa mom mo fa nek ak ki nga xamantene mom moy Belle ak docteur Diakharagne waye ki nga xamantene mom moy Bax mom mo jidal Fassi doomu tibotin bi genn na waye ki nga xamantene mom mo ñew ci ginaawam moy doomu Fred La Loupette bi Marie Pierre waye ki ñewat ci ginaawam mom moy ba Miss Yassine doomu ki nga xamantene mom moy soleil de minuit bi waye ki ñewat ci ginaawam mom moy Belle doomu war xoyes bi waye doomu soleil de minuit bi dolli ñew na 5e 6e position docteur Diakharagne gis na ñu avancer ko defis waye mon père law genn na di jaw law genn na serigne mi ngi japp waye Abdoulaye ñi ci dess yépp ñi ngi def ben tank Abdoulaye ñaari fasi sori nañu fasi law fi mu dem sori na waye ñi ci dess yépp ñi tok ñi ci dess yépp ñi tok Diakharagne Belle taqwa Bax doli ak ki nga xamni ni ñoom tamit moy moy Miss Yassine ñoom ñep Abdoulaye ak Marie Pierre ñoom ñep ñi ngi japp Abdoulaye bi rawon ci dana metti ci bu ñu dañuy delu de ñoy tol tunal golor ak di wara fermer sen 1000 mètres ñong nga na def 1 minute 23 secondes waye ki nga xamantene mom moy law mom mo gën ek rewni deuxième position ek rewni mom mo fa nek muy Marie Pierre troisième position Belle mom mo fa nek ek rewni Djili Baghdad quatrième position docteur Diakharagne ek rewni cinquième position Miss Yassine mom mo fa nek waye ki nga xamantene mom moy taxwa ak Bax ñom ñoo jëm ñom ñoo jidal Fassi waye ñong non di door ki nga xamantene mom moy Miss Yassine pour mo avancer waye ki nga xamantene mom moy Marie Pierre fa salu ko bor mom mako war saxna li nga xamantene moy caravage bi mo ngi nonu langa ki xamantene moy law Abdoulaye rawal te bu metti lañu def est ce que lañu def njitu golo lañu def njitu golo taxalaw ñu taxalaw wuñu kene ku nekk dañu topante ci dafa top ci morom ci top ci morom bi motax rawante bu nakare li jinti la Abdoulaye doy rawante bu nakare li jinti la waye Belle ala ci avancé naka do gis ñew na deuxième position bi roma ki xamantene moy law wuti Marie Pierre waye docteur Diakharagne tamit mbay jeen avancé naka mo ngi non di jaar ci kaw docteur Diakharagne jaar na ci kaw waye ki xamantene mo moy taxwa mu ndjay gadjag mo ngi dawal ci ginaaw mais mo ngi ñew 5e position waye ki xamantene mo moy Belle Marie Pierre ak docteur Diakharagne don nañ benn fas waye Belle gën na bop rek waye docteur Diakharagne bañ na doom bebe ci bi bañ na doom lepic bi bañ na waye ki xamantene moy law dawal na mon père law dawal tu lay dawal na waye Diakharagne mu gën sori taqwa taqwa ju ira ci gënal ñi nga ñay ran taqwa ju ira ci gënal ci yu ira ci gënal ñi nga ñay ran waye ki nga xamni mu jaxal sori na taqwa ñu dogu dugu ci fasi taqwa ñu dogu dugu ci fasi taqwa romu na kenn romu na Marie Pierre mi ngi wut ci raw day am doom mon père ñu ni tamit mi ngi ñew mi ngi ñew mi ngi ñew waye jaxal sori na jaxal sori na jaxal raw na taqwa ñu wut ci deuxième taqwa ñu wut ci deuxième sen karawa ci tak na ñu wut ci ñu jaxal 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 ben ñu ben ñu wut xajo troisième bela la jaxalani lawna deuxième taqwa troisième Belle quatrième doli 5e ci digënté Marie Pierre ak nangam tuaram ci li nga xamantene mom moy groupe 1 bi waye le DG la djoba ngi non di wacc and ak ki nga xamantene mom moy directeur Alhaji Modou Malick Mbaye bu directeur général bu anamo waye mo ngi and ak ki nga xamantene mom moy ki nga xamantene mom moy sama repo Abdoulaye sama fass dañ ko yobbu repo yaay borom lo Abdoulaye sama fass dañ ko yobbu repo lo ci wax mën na jéne Abdoulaye ñu ko yobbu repo lo ci wax mën na jéne Abdoulaye Bax ñu ko yobbu repo li roy xelam li roy xelam wa li roy xelam li roy xelam wa li roy xelam